alalu baayam bi nga xam ne baayam ci ñu la ko sàccee di dox soxlaam est-ce que loolu yaakaar nga ni nit bu conscient war na mën a nangu loolu maanaam bandi yi di dox soxla nit yi yiw yi nekk ci kaso bi loolu moo tax ma dugal Ibrahima ci mbir yi donc bu Ibrahima laalawul woon dara parce que dafa am ñu bëri ñu ngi ci biir kaso bi ndax tux benn joint benn ficelle Ibrahima moom di tux ay ficelle di suqee ko muqi bay tux biir palais di dox ay soxlaam ngeen foog ne loolu c'est normal loolu c'est de l'injustice et man damay combattre injustice loolu moo tax ma dugal ko foofu pour wan ni booy buñ tuxee yàmbaa sax bu kenn jàppati kenn nañ ko légalise parce que comme doomu président day tux yàmba ak gangam bay tux ci biir palais ba ne ko nag yor naa vidéo ngeen mi ñuy tux ci biir palais bi yor naa vidéo ñu taal seen auto décapotable tamit di xëcc di muqi di ko sotti nii ci kaw di daw teg seen sang bu rëy mel ni ñu nekk biir Amérique te biir Dakaaru Njaay jël Jóob biir Almadi la ña nga def décapotable ñii dë ci ginnaaw ki kanam kii yor benn loxo bi lay dawal ñii di xëcc di muqi comme ñu nekk Los Angeles mu ne ma da nga yor ma ne ko waaw maa ngi moom kay ma ne ko bo am na beneen tamit bi ma yor doomu mariéme Faye umu kaltoum mu ne ma ne ko nekk ci duusu pale ba xaw ma kum far bu mu ko doon yónnee def taatu neen jàpp ween yi di ko màcc di def nii ween yi di cagalu di génne làmmiñam jël baaramam bi di ko dugal ci bagaasam yi mu ne ma ne ko wallahi lazim maa ngi vidéo bi pale expliqué ko nag vidéo bi mu xam ni kii mi ngi pale carrément ci duus ya muy baaram boppam di màcc jàpp kii mi di def ay affaire ci duusu pale ba ma ne ko waaw mi ngi fi yéet waaw mais nu may def ba jot si ma ne ko da ngay jël nga jox neel mariéme Faye mu bind ma yónnee ko moom mi jur doom yi bandi yi tokkatu yàmbaay naan kotu sàngara comme mariéme Faye leen jur yooyu ñoom wax leen ñoom mu wooma wala mu message mu yónnee ko yu doomam yi nekkee waaw mu ne ma bon mais molla léegi yow mun nañu waxtaan ma ne ko bismillah est-ce que gis naa tamit doomu Idrissa Seck bi ma ne ko waaw doomu Idrissa Seck bi moom yor naa vidéo bu muy fóonanteeg ki nga xam ne mooy Ibrahima ñuy maccante yi tàng sax mu ne ko waaw am na yenn nag wane naa ko mooy bu mu koy sexal lii muy lekk Ibrahima di reewantu ci bi mu koy sexal lekk ak yooyu quoi boobu waaw boobu gis naa ko boobu gis naa ko ma ne ko waaw boobu wane naa ko bu mu koy sexal lekk ak bu ñuy kii mais maccante bi moom bañ tàng jër moom boobu duggulu ma ko mu ne ma waaw mais voilà qu'est-ce qu'on peut faire ma ne ko man j'ai rien à proposer pour l'instant yow lan nga gis mu ne ma wooyu mais est-ce que mënuñu xool nu ñu waxtaanee suñu biir ma ne ko waaw mais loolu moo tax sax ma jóg génne gu ma dara mais loolu moo tax dama bëggoon ñu waxtaan suñu biir mu ne ma qu'est-ce que tu me proposes ma ne ko ok yow amoo lu may proposer mu ne ma non dama bëgg a déglu lu may proposer ma ne ko ok léegi xam nga lan la yéen da ngeen jàpp ay doomu jàmbur yu defut yëgut tinu ngeen sosal leen ndax seen politique dugal leen ci kaso bi ñi ngeen dóor leen ba ñuy bëgg a dee ñi ngeen damm seen tànk yi ñi ngeen gaañ leen et cetera ñooñu ay doomu jàmbur lañ ay papay jàmbur lañ mais ay doomu jàmbur lañ léegi comme yéen damaa laal seen doom ngeen di cëppi di tëbaka dal mel ni luñ mun ta wax xam nga na ngeen di def fexee leen rek libéré doomu jàmbur yi ma libéré seen doom mais munu leen dóor doom làq doom ñaar moo mun am libéré leen doomu jàmbur yi ma may seen doom jàmm mais boo leen mayul doomu jàmbur yi jàmm mais du ma may seen doom yi jàmm gassa la rek waaw mu ne waaw mais bon on peut discuter xool bon je sais pas loolu moom mënuma cee avancer parce que loolu il faut mu yegg ci kilifa gi ñu xool lu ñuy def ma ne ko waaw mais on fait comment alors mu ne ma woy mais est-ce que yow munoo def benn vidéo nga wax ci ne Ibrahima Sall tuxul yàmba pon lay tux moom ak ay xaritam ñoo nekkoon di défouler après ñiy foo ci kii bi di tux pon léegi après boo paree nga ne maa ngi tudd di jéggalu Ibrahima di jéggalu ñi nga xam ni ñooy xale yi nga xam ne wane naa leen mooy Mariama Seck ak booy yooyu nga wax nga jéggalu leen def benn vidéo wane ni yaa ngi jéggalu ay booy ñoo la réeral ñoo la jaxase ñoo la dugal ci ay affaire ba nga def ko mais erreur la quoi après boo ko defee nga wax yow loo soxla y a pas de problème tu envoies sa compte ñu dugalal la ko ci ma ne ko man nag benn kii laa est-ce que yow mun nga comprendre ma jël benn vidéo dugal
nga ne ma photo ma dugal sénégalais yëpp gis ma taxawaat yëpp sénégalais yi 17 millions ndax benn 17 millions bu may jox ma yëpp 17 millions de sénégalais wan leen photo ñu gis ñoom ñëpp xàmmee luy bon ma taxawaat ñëw jàkkaarloog ñoom ne leen non lii du bon de pon la est-ce que yow yaakaar nga ne man lucidité ak lucidité am naa fitu jàkkaarloog sénégalais yi yàpp leen ba jël ab photo tegal leen retourné waat naan leen non lii du bon pon la maa ngi jéggalu booy yi nga yaakaar ni man 17 millions wala 700 millions jaral na ma wala 170 millions jaral na ma sacrifier 17 millions de sénégalais ñooñu bu leen seen àq dalee bés bu ma dalee ak loolu leen mun a jox ci million du ma saf du ma ko gis maay gën a wow ku sida est-ce que yéen yow yaa ngi xalaat kon dama war a jël xaalis bi pour dem fen quoi man magum jëmm nga ne ma dem feni askan wi ma dem taxaw ak sénégalais yi wax leen lii pon la maa ngi jéggalu booy yi ndax weccet quoi ndax xaalis ma ne ko loolu mënuma ko li ma la njëkk a wax ci loolu laa yam mu ne ma lan la ma ne ko ngeen may booy yi jàmm may Ousmane Sonko jàmm ma may leen jàmm point amul leneen boo leen bàyyee Ousmane Sonko ci jàmm deful yëgul tinul ngeen jàpp papay jàmbur sosal ko téyal ko agressé ko yàq këram jël ko dugal ci kaso mu feebar di reyante di résister ngeen ne foog mu dee ne da ngeen di rey doomu jàmbur par la force ah gatsa loolu kese moo fi am may leen ko jàmm mu dox soxlaam ñun ñu may leen jàmm ngeen dox seen soxla juru leen yu baax ay mongol raté ay agresseur ay reykat ma ne ko nag dafa am lu ci am tamit aussi gis ngeen affiche bu ma leen woon noonu non affiche boobu bu leen foog ni man maa ko monté de déedéet non booy Sénégal dafa garaaw de est-ce que xam nga ni Macky Sall nu mu amee cartel nii noonu la booy amee cartel booy cartel mafia lañ yor rey nañ sax nit suul ko loolu moo tax Marième Faye jóg parce que histoire boobu dafa yëngalu woon fii kidnapping la woon kidnapping bu mujjee am mort d'homme booy yi ngay gis ni ñoom booy Ibrahima seen gang boobu dañuy rey nit dafa am crime kidnapping mort d'homme du caaxaan te loolu mu dégg noonu du ay affaire bon bi de dañoo dégg ma ne Casa de Papel yéen xamu leen loolu code la booy ñoo def booy benn booy ci ñoom booy junior Faye moom mooy ki nga xam ne moom mooy mbii ki nekk ci kanam def ko nii kii kan la kii junior la kii doomu Marième Faye la parce que magam moo jur kii frère am moo jur kii mooy ñu ngi ko tuddee ma cuucu Faye Mansour Faye kii Mansour junior la ñoom ñoo def lii kii booy ñoo monté lii film la mu ne la Casa de ipso mooy Ibrahima Casa de ipso série complèta moom moo ko defar de ñoom ñoo ko defar affaire bi affaire squad la affaire rey nit ay yoro ay ngantam maami oto tux ba def taat booy seet sa la ñuy dund Sénégal film dugg kidnapping jàpp kenn gën fatal ay wër ay mbër recruter ay mbër ponkal yi day ni innama ñu ñëw dajji fenn xoolal kii kidnapping la film moo def booy bi ci boppam moo def loolu ma cuucu Faye mi junior moo def monté lii loolu code la bu ma ko dugalee c'est pas man yéen ñi xamul da ngeen na mais molla li mu monté ma ko de ñoom seen gang bi ay ñooy xeex ak beneen gang li problème de gang la bu am mort d'homme recrutement ay mbër armé jusqu'aux dents am na sax ay gendarmerie yu ci bokk ay gendarme yu ñuy recruter kagul dëgg almadi kidnapping tëj buntu ci ay oto fii lu grave moo fi am lu grave moo am ci affaire mort d'homme bii nii du ay caaxaan jegewu ko sax jegewul sax caaxaan donc ngeen xamee ko noonu ay affaire de gang la affaire de rivalité la ñoom Lamine Seck ñoom ma cuucu Faye junior ñoom ay doomu bamba kii karo ay doomu Idrissa Seck góor yi jigéen yi
moo tax ma jël ñoom affiche bi ñu defoon tey fàtte ko ma ne ko faj ñoom bu ñu xoolee booy nag dañoo am code est-ce que xam nga ni booy yëpp woowante nañ seen biir ils sont trop forts billaay wallaay booy dañ ni seen bàyyi mënee sàcc noonu la booy nekkee bandi booy ci saase code yi di daw booy di dóorante ay allo yu du jeex booy ñëpp ñëw nañ si sama page bi xool tak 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 yuuxu